maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen gërëm di leen sant ci seen teewaay fii di nuyu toute la presse d'une manière générale parce que ci soutien bi surtout ak di nuyu la population sénégalaise yi nga xam ne suba ba léegi ñu ngi ñuy woo di ñu won seen cofeel di ñu won ne ñu ngi suñu ginnaaw waaw ñun arbitre yi dañoo décider demoon en mouvement pour ce week-end pourquoi ñu def ko mooy dañu amoon loo xam ne daf ñu naqari woon ñu koy jooytu chaque année ñu jooytu ko mais ñu gis ne amul benn satisfaction te revendication yu normal la yoo xam ne d'une façon légère la sax boo xoolee loo xam ne koo ko wax ku nekk ci activité bu mel nii war na ci mun a taxaw parce que suñ demee bay laaj sécurité bi bu ñu koy wax mooy assurance parce que tey jii arbitre yi ngay gis ni amul kenn ku ci assuré te gis ngeen combat yi ni muy demee li ci mujj rek mooy combat bi passé bi amoon fii tojoon nga xam ne lu ne xajoon na ci te les arbitres tous les arbitres du Sénégal kenn assuré wu ci mu bokkoon loo xam ne ñun dañ koy kaas dañ ne du yoon ñu continuer di jël ay risques mais dañ toogoon di ko muñ naan xëy na déwén mu changé mais chaque fois bu ñu nee day changé ñu yóbbuwaat ñu ne xaar leen ba finalement duñ ci mën dara après saison bi jeex noonu te risque yi ñuy jël dafa énorme kenn xamul fan la affaire bi di ñëwee danger bi fan lay ñëwee beneen bi mooy honoraire u arbitre yi si domaine yëpp tey jii boo déggee ñu naan règlement bi am Dakar amul moo war a am ci région yi mais effectivement loolu mooy yoon mais tey jii application bi am Dakar amul ci région yi 70% yi ñu wax si bëre simple arbitre yi dañu war a am 70% wu mise bi amul benn région bu koy jot léegi pratiquement am na région yoo xam ñoo ko kaasal seen bopp xeexal ko seen bopp ba affaire bi yegg ci gouverneur ñu soog ko régler moom mooy la région de Fatick la région de Fatick ñoom Fatick ville effectivement ñoom ñoo ko kaas ba am ko léegi loolu ñu toog fii ñun arbitre yi di ko ñax ñu toog wax CNG ne ñun loolu bu ñu sañoon mu changé CNG defu ci dara parce que dafa ne mënul yokk honoraire arbitre yi parce que honoraire arbitre yi ma fàttali leen encore une fois ñun combat yi li ci ëpp boo jëlee 90% au combat yi les arbitres perçoivent 52 500 5 arbitres ñooy recevoir 52 500 lan moo tax parce que ñun bi ñu fi nekkee man bi may arbitré ba léegi maa ngi arbitré depuis 97 looloo fi am 7 combats lañ doon arbitré di jot 35 000 léegi ñu yokk combat yi à 10 lan lañ ci yokk mooy moitié wu 37 500 muy 17 500 37 35 000 muy 17 500 ñu yokk ci 37 500 muy mu jox ñu 52 500 5 arbitres di séddoo 52 500 ak risques yu énormes yi fi am man mënoon naa comprendre sax ñu ne ma assuré nañ la mais vraiment xaalis bi mënuñu si demee nii mais assuré wuñ la joxuñu la prime de risque mais lan la ñuy wax souvent ay honoraires ngay jot effectivement honoraires mais les honoraires sont discutables maanaam war ngeen mun a négocier yéen ñii di arbitrer ñii di jot honoraire ak CNG war nañ mun a négocier ba xam ci lan la ñuy jot mais nekkul ne dañ ne honoraire mooy ndàmpaay dañuy xëy rek ne la am lii non loolu moom taxuñu jóg risques yi ñuy jël ñun ay pères de famille lañ ku ci nekk da nga yor famille soo gisee tey jii nag ñuy wax lamb ji ñun ñëpp ko bokk bëgg a defar moo ñu tax a jóg suñu waxee ne arbitré wuñu CNG la meilleure des façons c'était de dire kaa leen ñu wax parce que dañoo wax ba sës moo tax ñu jël décision mais CNG deful loolu dafa dem uti jay arbitre yi ngeen gis c'est des arbitres locaux arbitre local mooy lan mooy koo xam ne deful formation mooy ki nga xam ne da nga toog fekk ko si lieu bi mu doon jàppale lamb ji nga jël ko boole ko ci parce que munoo ko former parce que jàngul munul def rapport donc ñooñu mooy arbitre locaux ñoom ñoo nekk fii tey ñun gënaluñu mais munuñu si dara lañ ci mënul parce que dañ ko observé ñun ak sunu collègues yi nekk si région yëpp dañu ne nañ observé 48 heures yi nañ observé 48 heures de grève yi xool ndax dinañ wax ak ñun kenn woowuñu tey ñu am chance am réunion comité élargi gars yi ñëpp wax si point bi mais boo xoolee liñ ci waxee en quelque sorte président Aliou Sarr presque daf ñu menace parce que dafa ne prenez vos responsabilités ñun sunu responsabilité nag mu ngi nii ñu ngi koy jël parce que ay père dafa ñun dañuy xale yu ndaw de dañoo yàgg ci làmb ji liñ ci yàggee mosu leen ñu dégg suñu waxee tey dañoo sës moo tax ñu wax on est resté très longtemps di muñ parce que on nous dit souvent yéen démembrement wu état bi ngeen CNG ngeen bokk c'est un comité effectivement c'est un comité mais jusqu'à quand jusqu'à prendre des risques pour mourir duñ ko def
mënuñu ko waaw non dinañ waxaat leneen lu ñuy def dañoo nit ñu bëri dañ ñu waxoon rek nañ arrêté après ñu xool lënd ñu xool nan lay demee mais quand on a consulté la base ñu xool arbitre région yeeg ñoom ñëpp nee nañ non 48 heures lañ waxoon nañ ko respecté on va respecter cela. gars yi nee nañu préavis de grève. Matar Ba ah. gars yi nee nañu lu ñu leen di reproché mooy qu'il y avait pas de préavis. bon au fait préavis bi ça dépend xam nga nit ñi ñu ngi naan waxuñu leen ko à temps on leur a dit ça le vendredi effectivement mais li ko jiitu moo tax dama ko waxaat ko réunion man amul dara lu may wax si biti te waxuma ko réunion man je fais partie du CNG en réunion de bureau bii ma waxee waxaat ñu rencontré leen ñu waxaat dara changé wul ñu ne ñoom mënuñu ko régler mais loo mënul régler lan lañ ciy waxati ba pare si biir réunion bi j'ai dit à haute voix nous irons en grève bi ma ko waxee ñu ne ma suñu yeggee foofu ngeen jël seen responsabilité moo nekk ni président Aliou Sarr moo ne bu ñu yeggee foofu ngeen jël seen responsabilité ministre Matar Ba woo na ma sànq ñu waxtaan ma ne ko moom da doon wax naan pour ñu reprendre kii combat yi ma ne ko présentement ñii indi nañ seen arbitre ba pare léegi comme que indi nañ seen arbitre ba pare duñ fa dem di nekk ak ñoom muy indi tension parce que mun nañ foog ne dañuy ñëw pour yàq combat yi non nous ne sommes pas venus pour ça léegi ñu ne ma ne ministre bi je vais consulter la base dinaa gis arbitre yëpp suñu changer décision peut-être on va arbitrer le dimanche peut-être maintenant quand j'ai consulté les arbitres ñëpp nee nañ ak ñi nekk ci région yi ils ont insisté moo tax boo gisee ñëpp nekk ni tey réunion bi lañ defee fii pour jël décision bi léegi on a pris la décision suba tam duñu arbitrer